الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد بن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوان في الله نحييكم ونحول لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki Awaar Parba seen doom la seen taalibe Jabel ibn Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rakki Adja Daba Ñang di nijaay ci Bakar moo ñëwaat ak yéen comme ni ñu koy amalee altina talaata ba àllarba seen yóbbulu bés bi tey nekk numéro 130 ci ndigalu suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa alxaaji Malick Maodo ci thème boobu suñu technicien yi joxoon Cheikh Bira ak El Hadji Malick Ndiaye muy xissa Moussa alayhi salaam wala nga ne histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam fa tabarakallahu kon Adja Coro yaag Pape Amina ñëwaat nañ kon mbokk yi fa tabarakallahu ñëwaat nañ ci xissa yonent yàlla Moussa alayhi salaam tey nekk 7e épisode boo fàttali ko maa ngi yemoon ak yow démb bi nga xamante ni Moussa intervenir na ci diggante ñaar ñooñu doon xeex ba mu dóor kenn ki génn àdduna ci sansi mu daldi tiit daldi ne xaala hada min amali sheytaan innahu aduwwun mudil mubin ndeysaan Moussa daldi na tiit ndax dóor waa ji benn dóor rek mu daldi na jànjang dee ci loxo Moussa tiit na waaw daldi tiit ba ne lii de mbiru seytaane la ndax bëggeewu ko woon noonu ndeysaan waaw moo tax nit dóor dafa doy waar waaw dóor dafa doy waar waaw moo tax classe ak Abdoulaye Koor gi Abdoulaye Koor dafa amoon soxna bu ne nii rek mu jàpp soxna si dóor rek waaw bu ne nii rek mu jàpp soxna si dóor rek waaw soxna si na xaaral kii daal dinaa ko tendre piège benn jour waaw ndax inna kayda kunna azimun waaw yàlla nee na pexem jigéen dafa rëy trop waaw inna kayda kunna azimun waaw moo tax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi dégg alxuraan daan wax ne inna kayda kumba azimun waaw inna kayda kumba azimun hunna gi daf koy remplacer kunna kumba ndeysaan bu ne nii rek mu jàpp soxna si dóor rek am bés rek mu ñëw rek di dóor soxna si rek mbéj rek soxna si daanu na jànjang waaw daanu na jànjang xam rek aj bët yi waaw mu tiit rek yuuxu waay walooy waaw loo ko def ah man kat damaa kii rek moom mu kii ah moom kat ñu ne ko rey nga ko mu tiit nag ndeysaan na déet moom dafa man damaa dóor ma ko sax damaa laal rek mu kii fii ndeysaan boobu la ko gëj a dóor ba léegi ndeysaan pour walla rek dóor dafa doy waar waaw moo tax am na góor gu ñu wax Saalix Njaay ndeysaan ca kaw la defe naa mooy papa yi Awa Koor ka defe naa ko waaw boo daan bëgg a dóor mu ne bul dóor laa ilaa dóor baaxul tafaar dafa gaaw ndeysaan xam naa xissa bii moo tax ndeysaan mu ragal dóor góor googu ndeysaan même boo bëggee yar xale sax booy xàcc rek bul dóor laa ilaaha illallaah bul dóor mën ngaa du ci fàdd gi mu dee bul dóor lay ndeysaan kenn mësu ko gis mag ñi ndeysaan ak ñoo ragaloon dóor waaw Moussa xalaa ku laal dóor na waa ji dee na ndeysaan mu tiit Moussa bëggeewu ko noonu nag ndax rey na nit mu daal di ne xaala rabbi inni zalamtu nafsi yàlla man de tooñ naa sama bopp wax dëgg yàlla tooñ naa sama bopp de ndax rey naa nit de faghfir li yow yàlla jéggal ma ndeysaan fa xafara lahu yàlla daal di koy jéggal waaw ndax Moussa xam na ne yàlla rek moo fi nekk Firawna nekk fi ndax niñ ko nettalee fi mu jaar yëpp dina xam ne kon kooku moo ko jàppale bañ ko dugalee ci cin laak fa mu jaar yëpp ndax yaay ji nettali na ko waaw nettali na ko lépp kon mu xam ne kooku la
ndax yàlla moom innahu huwa ghafurur rahim yàlla moom daal ku ko jéggalu ndeysaan mu jéggal la ndax mooy jéggalaa kon bi mooy yërëmaa kon bi kon yàlla ñu yàlla jéggal ñun ñëpp macha allah. Moussa ngi wax de xaala ndeysaan xam nga boo indee ñëw jéggalu da ngay indi say preuve da ngay indi sa justification Moussa ngay jéggalu xaala rabbi bima an'amta alayya waaw yàlla ak yow li nga ma xéewalee ak fi nga jaar ak man fi nga ma jàppale ba ma nekkee liir lépp yaa ma jàppale taxawuma aar ma ci bandi bu mag bi ci kàccoor bu mag bi alayya an kon falan akun zahiran lil mujrimina kon da man yàlla xam nga ne du ma encouragé criminel xam nga ne rey nit du ma ko encouragé du ma ko def xam nga ne wax dëgg yàlla maa ngi jéggulu am naa lu ma naqa trop maa ngi tuub waaw ndeysaan Moussa daal di nay jéggulu mais problème bi mooy dafa resté ci conscience am ndax rey nit du caaxaan waaw ñu xëy ci ëllëg sa fa asbaha fil madinati xaayifan waaw fa asbaha mën nga koo firee ñaari firi su la neexee nga ne dafa mujj fil madi xaayifan fil madinati da nga koy xaddam da nga naan fa asbaha mu mujj xaayifan nekk aji ragal fil madina ci dëkk ba Moussa mujj gi dafa tiit mujj gi dafa tiit amatul conscience parce que xam na ne carrément def na erreur te dëkk bi kenn waru fee rey nit ku may Firawna rek moo war a rey moo am dogalu rey waaw am ñu ne fa asbaha mën koo firee mu xëy ci ëllëg sa fil madina ci xaayifan mbir mu ay ragal waaw bi mu xëyee nag yatara xab bu mu daal di commencé di fuglu di moytu waaw parce que comme rey na nit mi ngi moytu nag léegi def attention parce que xam na ne gars yi mënuñ ko attaquer à n'importe quel moment tiit na nag ndax warta rey nit waaw bi mu xëyee ci ëllëg sa nag ki nga xam ni moom la xettali woon démb daal di koy yuuxu mooy ki mu xettali koon démb ndax fa asba xëy nañ ci ëllëg sa fa isa lazi stansarahu bil amsi mooy ki mu xettali koon démb yastasrixuhu ma koy yuuxu Moussa di ko yuuxu Moussa ñëw ba ci moom da ko gis nga yow ku bëri problème nga ndeysaan waaw xam nga wolof dañuy wax ne mag mbedd mu jaar dee bu dekkee du fa jaarat Moussa na ko yow ku bëri problème nga xaala lahu Moussa innaka la xawin mubin yow ku bëri problème nga laa wax moytuma ta nga yem waaw fa lamma an arada an yafsa billazi huwa aduwwun lahum qaala ya Moussa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin de waaw bi mu ko bëggee jege da wax rek mu ne ko waaw yéen daal baax na benn waay na ko yow da ngay rey nit léegi da ngay wër di rey nit da ngaa bëgg a rey da nga maa bëgg a rey man tamit comme ni nga reyee woon ki démb yow daal ni nga fi nekk di ngand di rëylu di dof lu ci kaw nit ñi yow daal baaxoo waaw ndeysaan mais problème bi nag léegi mooy information bi wër na ci réew mi Moussa rey na nit information bi Firawna jot na ko Firawna nag comment waaw Moussa rey na nit Firawna mer woo service de renseignement yi woo Haamaana woo Xaaru ne leen wax leen soldats yi aviser leen gendarme yi aviser leen police ñëpp nañuy wër Moussa waaw Moussa foog ma rey ko Moussa day dof day ngandulu ma yar ko mu nekk xale bu ndaw sama kër gi dem ba màgg léegi naan day def justice par soi-même Moussa moo fi rey nit léegi mooy dogal te du ma dogal man maa war a dogal man maa fi war a rey ndax man maa yàlla wër leen fu ngeen ko gis boo indil leen ma ko fii dama koy rey waaw ndeysaan ñu woo waa FBI mobilisé wu waa CIA mobilisé wu waa ANSA mobilisé wu gendarmerie yi mobilisé wu waaw gars yi ñu ngi woote service de renseignement yi fu ne ñu ngi woote waaw ana commissaire ci la ku fa nekk ñu ne Ousmane Niang Moussa lancé un avis de recherche waaw un mandat d'arrêt international Moussa Ousmane Niang na ko d'accord j'ai reçu monsieur le président waaw ana benn commissaire moo nekk dundoo ji ñu ne Demba Aram Ndiaye ñu ne Demba Aram Ndiaye allo waaw Firawna joxe na ordre lancer un mandat d'arrêt international fu ñu gisee Moussa bu ne nañ ko indi waaw ndeysaan fu nekk ñu contacter fu ne ñu ne lan ñu ne nañ indi Moussa waaw ñu ngay wër Moussa ci dëkk bi police ak gendarmerie ñëpp a ngi wër Moussa parce que Moussa rey na nit waaw ndeysaan am waaju lire journal daw ci Moussa wa jaa rajulun min aqsal madinati waaw am waaju lire journal rek daw rek xaala ya Moussa mu ñëw fekk Moussa mu ne ko yow Moussa inna al malaa ya'tamiruna bika li yaqtuluka faxruj inni laka min an-nasihin yëg nga ne gaa yaa ngi lay wër Moussa ne ko mu ne ko ñoom ñëpp a ngi lay wër mbooloo inna al malaa ñëpp a ngi lay wër
bis buñ la jàppee dana la rey. li ma lay conseil nag mooy génnal dëkk bi léegi dawal foo mën a daw foo mën a rëcc rek dawal génnal dëkk bi waaw ñëpp a ngi lay wër de gendarme yeeg police yeeg FBI yeeg CIA yeeg NSA ñëpp a ngi lay wër il faut sortir dès maintenant dès que tu le peux faut sortir maintenant je te le conseille waaw ndeysaan waa ji wax ko loolu Moussa génn waaw Moussa génn na daw na tiit na daw na pour génn dëkk ba pour échapper fa xaraja minha xaaifan yataraqabu qaala rabbi najjini min alqawmi zalimin ay yàlla dimbale ma yàlla musal ma yow da yaa ma musaloon ba ma nekkee xale ba ma nekkee liir yaa ma muccaloon ba ma toll fii ñu ngi may bëgg a rey dimbale ma muccal ma yow yàlla nga sàmm Moussa ngay daw di génn dëkk bi di xool gauche ak droite di ñaan yàlla rek di ñaan yàlla fa tabaarakallaahu mu mel ni liñ ma mayoon ci wax bi jeex na fa tabaarakallaahu kon ngeen teg foofu seen baaram incha allah bu subaak jàmm bu ñëwee nag xool Moussa fan lay mujj ak fan la daw jëm ndax gaa yi nga koy wër kon ngeen di am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm ba subaak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu